asalaamaaleykum ñi ñuy déglu ak di nu seetaan ci site bu mag bii di Azur TV ziar leen bu wér a wér fas yéene dugg ak yéen ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne dañ koy def ci mbokku taalibe bu baax di ko yàlla baaxal di ab taalibe muy Samuel Mohamed Sarr nga xam ne lu mu am jox na ko sëñ Saliou lu mu mën jox na ko sëñ Saliou benn bët la am sëñ Saliou Mbàkke la ko xool bi mu fi nekkee du def dara te laaju ko ndigal du dem fenn te tàgguwu ko du jëf dara te laaju ko looloo waraloon bi fi sëñ Saliou nekkee amoon ay bërëb yoo xam ne ay tool dañu koy bay ay ndongo daara di fa ne moom Samuel Mohamed Sarr moom bi mu ñëwee fekk xel kom jaaga ak njàpp ndal ak ngirul kenn ku ne sasoo ko moom dañu sëñ Saliou jox ma daaray Lagan ma sosoo ko di jëwriñ ja nag waaye def ca la ko sëñ Saliou Mbàkke santoon ba def ca loo xam ni sëriñ Saliou Mbàkke sant ko ko woon ndax kenn ku ne xam na ne daaray Lagan moo ko sosoo at mu jot bu nu bàyyee ba toll ci ngóob sëñ Cheikh Saliou mi fi nekkal sëñ Saliou da ko ciy soññ mu ànd ko ak taalibe sëñ Saliou Mbàkke yépp te kenn ku ne xam na ni sëñ Cheikh la ma ko waxoon rek ne ko kuy wutu sëñ Saliou ne yow lay mel bi sëñ Saliou demee kenn jooyu ko ndax sëriñ Cheikh Samuel Mohamed Sarr tool yi Lagan yooyu loolu la ca bay fexe na ba lépp lu ñuy soxla bu jotee da cay taxaw kooku mooy Samuel Sarr bi mu demee ba nga xam ne gisatul sëriñ Saliou nag gis sëriñ Cheikh Saliou ak njabootu sëriñ Saliou gi dafa yeesalaat njëbbalam ci sëriñ Cheikh muy baayam di xaritam di léppam nam daan def ak sëñ Saliou it mu koy def ak sëriñ Cheikh te fa ko sëñ Saliou Mbàkke féete woon nag fu ko raw sëriñ Cheikh féete na ko fa moom itam jàppale na ko lool bëgg ko lool def ko doomi boppam lu Samuel Sarr xew la moo fay jiitu su bëtam xonkee bu gëstoo gis ko bu amee lépp loo xamante ne si ne taalibe da koy soxla sëñ Cheikh Saliou dana ca ñëw jàppale ko ca ba xelam du xalaat sëriñ Saliou kooku mooy diggante Samuel Sarr ak sëriñ Saliou digganteem ak liggéey nag digganteem ak njàng digganteem ak def lu baax ma nga jànge France Jessica Sow moo ko jur Jessica Sow moomu Mamadou Dout Sarr lañ ko joxoon mu am ci Samuel Sarr am ci Tidiane Sarr am ci Julia Sarr Samuel nag Gàmbi yàlla dëkk boo demee Gàmbi cité ya fa gën a mag ay maam ñoo ko moomoon ñu jur yaayam ak ñu jur papaam yàlla dogal nag maam ju jur yaayam dafa bëri woon doole lool waaye bi muy nelaw li mu bàyyi lépp Samuel Mohamed Sarr la ko may kon Samuel yàgg na ci doole ñëwul Sénégal rek liggéey am xaalis ñëwul Sénégal rek ay milliards wuy si ko dafa juddoo ci askanu mag woowu donn ci askan woowu ay milliards ay maam liggéeyoon ko ba moom ko jël ko may ko ko waaye kenn ku ne xam na ni nag yaayam ju baax ji dafa nangoo liggéey bokkoon ci bureau yu mag yi njëkk a nekk jigéen juy liggéeyee palais doonoon secrétaire ci Léopold Sédar Senghor moo tax Samuel Mohamed Sarr ku yàgg dugg palais la daan na wax yaayam bi mu nekkee xale bu ma saan a ànd ak yaayam ak magam Tidiane ñu dem palais bu nu ñëwee dañ koy laaj bi nga demee palais lan nga gis président de la république ba fa nekkoon Léopold Sédar Senghor lan ngay fàttaliku ci moom mu ne xanaa bu ma mësaan a sol costume bu ma ñëwee daf may tooñ ne ma costume bi nga sol rafet na kon xam ngeen ne kooku yàgg na ci daal yi te booba ma nga doon xale bu ndaw di ànd ak yaayam di dem palais yaayam nekk secrétaire Léopold Sédar Senghor yaayam Jessica Sow nag diplomate la ku jàng ba yegg ci yenn niveau yi la ku teel a am fonction la ku teel a am salaire la ba lépp lu nit ku baax di am mën na ko avant Samuel Sarr di dégg daal yi waaye Samuel nag ñett yi bu dee tax nit am lu baax kenn du ko ëppale tarbiyu sa sëriñ ba mu gërëm la tarbiyu say waajur ba nu gërëm la waaye bëgg yaayam nag ba tuddee ko Jessica mi mu njëkk am ci doom ju jigéen waaye fonk sëñ Saliou Faat Jaxate sëriñam ba tuddee ko sëriñ Saliou mi mu njëkk am ci doom ju góor kon Samuel loolu la def ci réew mi loolu la liggéey ba président de la république nag maître Abdoulaye Wade ñëw digganteem ak moom
muy baayam di xaritam di léppam ñu ànd boobu ñëwul pouvoir ba ni pouvoir bi ñëwee mu ànd kook moom ba yàlla jeexal ko tey magam ji xaritam bi ki nga xam ne ñoom ñaar ànd nañ bu yàgg te président de la république xewul ànd nañ bu yàgg te politique xewul ànd nañ bu yàgg te affaire dara xewul ba tey ji mu dégg président de la république de tous les sénégalais ñëw ci wetam ñu ànd ñoom ñaar di liggéey ndax moom mënta dem bàyyi président mënta dem ba ko ndax ba mu juddoo ba tey mook ay président ñooy jëflante ñooy ànd moom tam muy xaritam waaye digganteem nag ak soxna si njiitum réew mi dafa jiitu sax digganteem ak président Macky ndax moom day càmmiñu Marème Faye Sall di xaritu Marème Faye Sall ñoom ñaar ñu ànd ku xam Samuel xam ko ak Marème Faye lépp loo xam ne Samuel xewle na ko Marème Faye fay jiitu moo fay mujj barki démb bi yaayam nelawee Marème Faye fa jiitu moo fa mujj ànd ak président de la république ñëw jaale si ko def témoignage bu rafet bi mu def te Marème Faye ak Samuel nag ñaar ñu bokk ndey ak baay lañu amul dëkk bu Samuel mës a wàcc Marème Faye Sall nekk fa te Marème Faye ñëwul seeti Samuel waxtaan ak moom te seen waxtaan génnul càmmiñ ak jigéenam génnul lu jëm ci réew mi génnul nit ñu baax ñu war a ànd loolu moom ku ne xam na ko waaye Samuel nag ak ñi nga xamante ni dañoo ne ci réew mi di ay kilifa diine ak kilifay aada lépp rafet amul benn jotaay bu ñuy defal nit ku baax fii ci dëkk bi wala ñu koy defal këru diine yi te loxoom demu fa tàbbal ca yëfam te ku ko tudd nag wala nga gërëm ko mun la mën naa bañ a am dama koy def ngir jëmmi sëñ Saliou loo ko bëgg a naxe wala loo ko bëgg a laaj wala loo bëgg ci moom mu jafe la boo tuddee sëñ Saliou da nga ko am bañ na ko ba la muy jiital ci dënnam muy tiire sëñ Saliou gannaaw loolu moom nekkul ci leneen dégg ngeen digganteem ak Tivaouane sëñ Mansour Sy daan na wax ni Samuel Mohamed Sarr dafa ànd ak Pape Mansour jox ko àddiya mu gestu ni Mansour Mbaye kii mooy kan mu ne ko mooy Samuel Sarr mu ne ko Samuel Sarr àddiyam ji mat na àddiya noonu la meloon ak Junior noonu la mel ak dëkk bi ñuy wax Ndiassane kenn ku ne xam na ne xalifa ba am nay jamono ñu soxla courant ba ko Samuel Mohamed Sarr yégee ca saase daf caa daal di taxaw def na lu mel noonu Poroxaan def na lu mel noonu ak tubaarkàlla macha allah waa kër Serigne Fallou def ko ak waa kër Serigne Modou Moustapha kenn ku ne xam na ne ak maître Moussa Mbacké di doomi sëñ Cheikh Gaynde Fatma mu Serigne Modou Moustapha notaire bu mag boobu ñoom ñaar du tàqali ko foo demee Dakar boo duggee bureau maître Mbacké fa ngay fekk Samuel Sarr mu toog noonu la mel ak njabootu Serigne Moutala noonu la mel ak njabootu sëñ Baara ma fi nekkee di lim fi lay fanaan jàmbaar jooju daal bi mu juddoo ba fii ñu toog liggéey rek la mës a xam bi mu juddoo ba fii ñu toog nu ñuy defee lu baax rek la mës a xam bi mu juddoo ba fii mu toog kum mës a tane dimbali na la te man daal li ma ci wax nii di ko seede nit ñi di ko dégg mooy li nga xamante ni sax moom laa ci xam waaye li ko jiitu ak li ko ëpp mënuma cee wax man nag day sama xarit di sama lépp ku ne xam maag moom mu bëggal ma boppam te dara taxul lu dul Serigne Touba moo tax bu ma dee wax ci moom du ma am sago te lu ma wax dama koy xeeb waaye lépp loo xam ne wax naa ko fi nag jikkoom la te ñi koy déglu danañ xam ne lii jikkoy Samuel Mohamed Sarr la waxulu ma ko lenn lu ma koy yokkal ndax mu amul lu ko kenn di yokkal ndax ku ut dara wala ku bëgg dara wala ku bëgg fonction moom la ñuy yokkal moom la ñuy waxal waaye moom lu mu doon rek bi mu juddoo def ceeyam yàlla na jàmm yàgg moo ko yéene li événement yi rëy ak bisi benn bis la ci am muy lagan di ko sëñ Saliou bàyyee loon te sëñ Cheikh ne fi di ko ci soñ bu amee bis bu ca tegu mooy bisu màggal Tuubaa gi nga xam ne képp ku di murit moom nga am moom ngay waaj boo weesoo ñaari bis yooyu beneen bis boo waxal Samuel Sarr ci àddina da nga ko sosal waaye amu ko kon Azirou TV ànd ak Serigne Fallou loolu lan ni woon nan ko wax ci Samuel Mohamed Sarr ki leen ko doon seedeel mooy seen mbokkum taalibe seen mbokkum murit Serigne Khadim Mbaye géwalu Cheikh Mamadou Fadal Mbacké ñu ngi ziar ñëpp